TV daal yéen la fi nekkal képp koo xamante ne it bëgg nga ñu dalal la fii ci Kolere TV wala bëgg nga loo xam ne danga koo bëgg a jàllale Kolere TV tàllal na ñëpp loxo macha allah képp koo xamante ni rek soxla nga yooyu mën ngaa woote ci numéro yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. waaw di leen fàttali it anniversaire wu Sango Gouma TV. le 8 mars. waaw muy le 8 mai. muy le 8 mai. li nga xamante ne mooy bii ñu jëm si. ñi ngi koy defee fële ca Mbàkke ci centre ado di ci woo suñu mbokk artistes yëpp di ci woo tamit waa Sango Gouma gépp di ci woo képp koo xamante ne yaa ngi tund Bawol ak li ko wër bàyyiwuñu kenn te xam naa ne dina neex dina ala daw me dina neex dina yëngu macha allah di ko fàttali tamit gars yi bu baax a baax entrée 5000 francs la mais am na table 50 000 am na table 30 000 yi nga xamante ne dîner de gala lay doon en même temps mën naa ne képp kuy jóge sa kër mën ngaa xiifal bu la neexee sa avec Sango Gouma rek lépp moom tout est possible lépp dina jaar yoon ah. macha allah dara na ngeen ko waajal bu leen bu mu seet. du yomb. du yomb de. fekk ne ñii ñëw nañ ñëw. soxna Maguette. ñii ñëw nañ ñëw. bu kenn manqué. Sango Gouma ñoo aye. te yaakaar naa bu Sango Gouma aye. ah lépp lu waay jàppoon dana ko bàyyi. kon nag na ngeen teew. kon maa ngi leen koy fàttali bu baax a baax. le 8 mai la. kon na ko ñëpp waajala mu tombé tamit xam naa ne ci biir mai boobu man sama anniversaire ci la bokk. loolu dara daax ko. waaye sorewul jóg le 8 bi xam naa boo nee benn ñaar. da ngay dugg ci man. kon moo tax dama ko nu ma ko mën dinaa ko defee ah. dama koy defee noonu. sama taabu daal dañ ma ko doyal ci ruq ba. ndax xam naa am na invité yi mu bëgg ñu indi yoo xamante ne daal. waaw bu ma caméra jege. te xam naa waaw def lu baax quoi. ayca ne ko gars yi. macha allah comme ni ko nag waxee rek anniversaire lu Sango Gouma TV macha allah fii ci Mbàkke woo nañ ci ñëpp nag bàyyiwuñu kenn xarit yeeg am di jàmm yeeg soppe. nee naa leen képp kuy bëggee Sango Gouma rek ñoo ngi la ciy woo. kon ba le 8 incha allah dara du yomb. le 8 mars. le 8 mai. le 8 mai. ñi ci woon ñëpp. mbokk yi xarit yi am di jàmm yi. bàyyi ji li moo xewle bu xewlee day neex day xumb muy ku baax. ku laabiir ku am yërmande. macha allah te fonk ay waajuram. kooku bisa lu tàggale. na ko ñëpp waajal ñi woon ñëpp bu kenn manqué. lépp nga fa nag kuy ñëw rek comme ni ko kii waxee rek nag yi nañ ñëpp xiifal pour solo bu lay si jekk waaye nag ñëpp xiifal lépp nga fa bu leen neexee sax bu leen sañse bu leen sañsee ñëpp bu mu neex bul sañse li ko fa Sango Gouma di wax bu mu neex bul sañse bu leen sañsee ñëpp jaajëf rafet na macha allah